5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye def ab jàngat bu am solo ci audio yi nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi ci coow mu nekk audio Adji Sarr yi nga xam ne ñi ngay wax ne moo cay wax lépp loo xam ne moo waral bi lépp complot moom mii nag di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bam demee foofee ca Walfu TV ci émission bi ñuy amal mu di Taku Show yëkkati na ay kàddu di leeral yooyu la audio di wax ne Adji Sarr moo woo ki nga xam ne moo di sëriñam di Baye Mbaye MC Niass di ko wax ne Baye Mbaye MC Niass dama bëgg nga jàppale ma parce que jamono ji dama soxla ku ma jàppale. moom Adji Sarr nag ginnaaw bi nga xamee ne nag wax na loolee Baye Mbaye MC Niass nag di ko wax ne ko yow soo moytuwul soo deewee sa war a nga jëm parce que yow li nga def jamono ji dafa rëy lool 14 morts jaare ci sa loxo loolee nekk na loo xam ne du rëy la. moom mi nag di Adji Sarr tax mu tiit lool di wax ne Baye Mbaye MC Niass dafa bëgg mu jàppale ko. Baye Mbaye MC Niass na ko man duma dugg ci lu ma xamul balaa ma lay jàppale danga may leeral lépp li xew. fekk nag ki nga xam ne moo di Baye Mbaye MC Niass mi ngi koy arrêté moom mii di Adji Sarr. Adji Sarr nag dafa xawoon a bañ koo wax li nga xam ne moo xew ndax jàpp na su ko waxee rek xëy na mën na kalaat li nga xam ne moo di dil ba. waaye nag ki nga xam ne moo di Adji Sarr daal mujj rek wax li nga xam ne moo waral bi complot mu wax ne complot bi lu ko waral mooy fa nga xam ne fa la doon liggéeyee mu di Sweet Beauté fa nga xam ne fa la Ndeye Khady Ndiaye nekkoon dafa am ku mu xamanteeloon mu di Sidi Ahmed Mbaye mi nga xam ne yàgg naa dégganteeg ki nga xam ne moo di Mamour Diallo. Sidi Ahmed Mbaye nag ginnaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko ñëw na fa nag Adji Sarr moomee nag di wax ne Sidi Ahmed Mbaye Ousmane Sonko day ñëw fii defi maase wu ki nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye nag dem ci ka nga xam ne moo di Mamour Diallo wax ko di ko ne seen waa ji Sonko day ñëw foofee ca Sweet Beauté di fa maase wu fa nga xam ne sama benn jigéen moo fa nekk mu di Adji Sarr di fa liggéey moo ma ko wax. ki nga xam ne nag moo di Mamour Diallo nag daal di woolu ki nga xam ne moo di Adji Sarr di ko proposé li nga xam ne moo di ab addil di ko wax ne fexeel ba waaj bu ñëwee rek nga am man yoom su ko defee ñu mën koo tuumaal. ki nga xam ne moo di Adji Sarr nag ginnaaw bi nga xamee ne rek suur bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na fa nag ba maase wu ba dem Adji Sarr woo ki nga xam ne moo di Mamour Diallo di ko wax ne daal lañ bëggoon daal amuñu ko Ousmane Sonko daal dem na waaye nag la nga doon sant daal awuma ko. ki nga xam ne moo di Mamour Diallo nag ne ko yaa daal fexeel nga am man yu. Adji Sarr nag xanaa yéen jàppi woo ma seen rakk parce que man mii di wax ak yéen jigéen laa fan laa jëlee loolu nag ñi nga xam ne daal ñoo ko complot daal muy wax ne moom Adji Sarr oto bi ko jël si oto Mamour Diallo la mu jël si ko ànd ak safooram ak ki nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye ñu ànd dem ci ab sénégalais koo xam ne daal dafay seet loo xam ne daal moo di wàllum viol. moom nag ginnaaw bi ko seetee gisuñ benn viol ci moom ñi nga xam ne daal ñoo ko sant loolu nag fexe daal ba ne ko da ngay porte plainte moom mii nag di Adji Sarr dem porte plainte ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag jiiñ ko ab viol coow la commencé na kur ci Sénégal. ki nga xam ne moo di Adji Sarr nag instant bi nag daan nay leeral sax li nga xam ne moom lañ ko doon def bu di ab liste boo xam ne jot na ko bind ci ñenn si ñi nga xam ne dañ ko daa tëddee moom Adji Sarr daal di koy jox ki nga xam ne moo di Baye Mbaye MC Niass. liste boobee nag ñu cay tudd ay ministre ak ay DC ak ay kilifa diine yoo xam ne xam nañ leen ci Sénégal. mu Adji Sarr nag jamono ji daan nay jox lépp loo xam ne daal moo di preuve ki nga xam ne moo di Baye Mbaye MC Niass ba MC Niass demoon foofee ca tribunal bu Ndakaaru dem jox ko siis ba maa xam Diallo. loolee nag Cheikh Bara Ndiaye moo ko xamalee niki tey ji ci audio yi nga xam ne ñu ngi koy coow fan yi yëpp mu audio yi nga xam ne Adji Sarr moo cee wax daal lépp loo xam ne moo di complot buñ complot Ousmane Sonko. voilà kon moo ciy jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.